feebar baa ngay rey ba léegi ñu ne dee mar di tali ubbil tribune yéene kay nañu léegi ne téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn dee waaw ñoo ñàkk seenu bakkan ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun source aane dëgg la dama ne la ñett ñu bees daal dina ñuy deewaat laa la wax allahu akbar te fanweer ak juróom-ñett dee waaw ña nga sowe taas la ilaha illallah fañ nekk ni baaxul de le témoin yéene kay ne en tout cas Union européenne ak waa Sénégal de waaw guerre baa nga ca kaw jaww ji ba léegi ni ne ndaxte espace Schengen ba waaw dañoo continuer tere na kon seeni roppalaan de waa Sénégal waa Ndakaaru Njaay jël Jóob tamit de ne leen nasaraani yéen tam doo leen fi wàcc dëgg la Le Quotidien yéene kay ne même bu dee sakon kii di mi nga son waaw daal dinay dalal xel ya de Sénégal kon ñu ngi leen continuer tere nag ne leen doo leen wàcc kon te réew tubaab ba léegi ni le moo tax yéen Ndakaaru Njaay jël Jóob réciprocité rek ku leen ku duut ñu sambañ la ko looloo koy faj de réew mi Quotidien ne diggante Sénégal ak Union européenne kay waaw jàppal bàyyil ga de ma nga ca ba léegi ni le tribune yéene kaay ne dama ne vol internationaux yooyee waaw ginnaaw Union européenne Émirats arabes unis de daal dinañuy dàq tamit Sénégal mar di xali la ilaha illallah box boobu li ne frais yi nga xam ne nag maanaam dañ ko war a frais de di fay nag juróom-ñetti junni 40 000 ngir nag ñu defal la test ci covid 19 ja te ñu ne ñi nga xam ne maanaam dañuy tukki danañ ko fay par force horizon sans frontière aja sora ñoo lànk waaw ñi ngi naxaru loolee te jàpp nañ ne loolee kon racket la doy na waar li doy waar kay sur quotidien nee na déclaration de patrimoine gi lée nii Macky Sall di doxalee de ci xii jaaxa parce que nag dañoo jàkkaarloo ay kilifa yoo xam ne de nekk ci nguur gi am ay jafe-jafe lool ne ñàkk a respecté nag la loi numéro 2014 17 du 2 avril 2014 gi la te ñoom ñooñee nga xam ne nee nañ duñ defen seen déclaration de patrimoine de dañoo jàkkaarloo koo xam ne moom mi defu ko di balaa ngaa santaane sangu doy fekk ngay ragu Sadikh Niass bu rado nee na président Macky Sall ci boppam kon dafa war a def moom i déclaration de patrimoine ngir ñu xool alalam jooje moom it fan la toll Alioune Tine nee na Macky Sall gaa yi ñoo ko war a defandoo mook ay ministre am ñoo ko war a defandoo enquête yéene kaay ne déclaration de patrimoine googe waaw dama ne la jaanu géej la ministre yi ak ñi nga xam ne kon maanaam dañ koo war a def nag par force waaw lank ndaari tëri ca suuf ne duñ def nag déclaration de patrimoine de waa léegi nag mbir mi moom fan lay mujjee looloo jaralaaj parce que président Macky Sall de waaw ñi ngi koy tuumaal ne dafa bëgg a yërnu nag yenn ci ay ministre am de lan lañ toogaale waaw kay Eliman Kane waaw nee na lii sax boo xoolee ba ci biir mbirum yaacaaral la quoi fulla ak fayda ci boppam moom manqué ci kaw nguur ga nag laa la wax laxisme la tribune yéene kaay ne Macky Sall de ma ngay sàkku nag déclaration de patrimoine ci ministre am yi dafa bëgg lépp leer wala daa bëgg a xam lan la gars yi toogaale waaw kay direct news de en tout cas Macky Sall de Macky de bi de ñaareelu gouvernement ngam bi matal na léegi fukki weer ak juróom am na ñoo xam ne liggéeyuñu dara zéro du Macky Abdoulaye Diouf Sarr Cheikh Oumar Anne Moussa Baldé Samba Ndiobène Ka Abdou Karim Fofana Abdou Karim Sall Mansour Faye Amadou Hott Serigne Mbaye Thiam yéeni kaay ba koy fay bi ne ak ñoo xam ne nag ñooy héros yi liggéey nañu ko mel ni Mohamed Boun Abdallah Dionne docteur Cheikh Kanté Aly Ngouille Ndiaye Abdoulaye Daouda Diallo Amadou Ba Mamadou Matar Cissé Omar Youm Moustapha Diop ak ñoo xam ne nag duñu héros te duñ zéro yàquñu defaruñu mooy jigéen ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo nekk ci biir gouvernement bi les femmes waaw dama ne yàquñu defaruñu coowal kawel yi de yàqal na Macky Sall lu bare bari sax ubbil critique yéene kaay dañu dama ne bañ leen jëlee foofee na ca Ranérou ñoom cawel ya waaw am na ay mbóot yu ca feeñaat de ndekete nekkul ne Abdou Karim Sall donga moo jël de déedéet Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur mar de Italie ndeke jël na ñaar am na ci ñaari ferme privée yoo xam ne tam jël na ñaar muy juróom benn kéwél way Samba dama ne la ñoom la ñu fa génnee ndoo ca benn bis ba réserve publique boobee ca Ferlo ba te boobee de direction des parcs nationaux mi ngi taxaw la ilaha illallah 24 heures yéene kaay ne tey man sama Sénégal gi lée xaaral ma tuur ronga ñe daal di jooy yow wenn république boo xam ne te ñaari askan la parce que yow ci jamono joo xam ne askan wi lée ñi ngi am nag problème mu sax ndoxu robinet baykat yaa ngi ni lée xaar jiwu kii ba seen yaakaar di tas ci jamono joojee waaw la fa am mafia dugg ñu ñàkk seeni suuf ay milliardaire daal di leen kar ñoom baykat ya ndool gaa ngi ni lée ci biir réew mi feebar faju moom léegi doom bu góor la njàngameeg njàngale mi lée ma ngay suux éducation ca jamono joojee la ñu waa inspection générale d'état IGE waaw xamal ni kon alalu askan wi lée ñi nekk ci nguuru Macky Sall gi lée dañu koo jaxate kon daal di koy séedoo looloo jaaxal ñëpp enquête yéene kaa ne waaye suuf yee ca aéroport waaw ak fukki hectares yi nekkoon abarque vert Ousmane Sonko ko Pastef de jàpp nañ ne nguur gi dañoo wor te ñu ngi ci tànku jaxate kon suuf si ba léegi ni lee termine yéene kaa ne suuf see nga xam ne nag dañ ne ca Anse Bernard waaw dañ koo jox nag ab société sud africaine de Alioune Ndoye ministre waaw yëgu ko de nee na bëgg na ca ay gindi de libération yéene kaa ne violation décret bi nga xam ne la commandé ay oto wala joxe ay oto kon da koo dakal waa ARMP de ña nga ca yoonu scandale ba nag mari 24 heures yéene kaa ne Côte d'Ivoire de waaw waa France nee nañu Alassane Dramane
Ouattara troisième mandat fii mukk du fi am de mukk li am kay laasee na maître Malick Sall de ministre de la justice yëkkati ne yat wa de ci kaw nag Ayaboun Malick Diop demande explication la ko door ak mise en demeure cay wàllum justice boobu Aliou Sall de waaw $1 milliard lay laajal Bougane Gueye Dany mi de ak Ahmed Aïdara la ilaha illallah waaw Aliou Sall daal ak avocat am waaw jàpp nañ ne nag le Ahmed Aïdara waxoon ci revue de presse boobu ne Aliou Sall daal dina jaay nag mairie bu Guédiawaye waa Auchan $1 milliard loolee nekkul dëgg avocat ba day waaw nee na Aliou Sall nag léegi $1 milliard lay sàkku ci Bougane Gueye Dany mi de ak Ahmed Aïdara procureur ne na yat wa dal atawa nag fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru août lay doon yéene kaay Cheikh Omar Ndaw bi ne mais xam nga lan moo doy waar ci plainte bi revue de presse waaw lan moo tax nag ba topp ñu journal yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ko bind article yi looloo doy waar cay milliard waaye 6 000 milliards pétrole bi mënuñu koo fàttale